mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah di kontaan lool ci teew bi ñu teewaat ci bis bii maa ngi ànd ak délégation bu am solo ñu gunge ma xam naa ni takku na takku boo xam ni duma ko fi mën a lim waaye dama ci jiital ki nga xamante ni bi ñu ñëwee fii këram la ñu wàcc muy soxna Fatma Kunta mu dalal ñu teral ñu ma jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jàllale ma ko ci ñi nga xamante ni bii ñoom la ñu àndal di liggéey ci Ndankh ci jigéen ñëpp maa ngi ànd ak adjoint maire sama adjoint Abdou Aziz Gueye Ndiobo Dem Abdoulahad Diop Papa Thiaw Aziz Gueye ñu yóbbaale nuyoo bi parce que bëgguma yàgg ci micro bi di sant yàlla nag ni ma ko mos a waxee dëkk bii bu ma nee fi laa dëkk xañ na am nañu xamul waaye am nañu xam ni li may wax dëgg parce que samay maam dañ daan daw di sosi fii di fi sàkku si fi ñaan di daw di so Njaasaan di fa sàkku ñaan defe naa bu ma nee man surtout góor gi Massamba Sall laa nit ñi dinañ xam donc li ma boole ak fii defe naa mag ñi ak ñi xaw a doon kii tamit xàmmee nañ ko di jël nuyoo bi gën a tedd di ko teg ci loxo sëriñ bi sëriñ Mohamed Kunta mu jotale ma ko ci rakkam jotale ma ko ci ay doomam ak i sëtam ak axlu Kunta yu yëpp maa ngi leen di nuyu bu sell di leen ziyaare ba ma jógee ci loolu man dama bokk parce que ci délégation moo tax duma ci sori suñu kilifa dafa teew fii mooy le préfet adjoint représenté ko te kooku fu mu toogaayu président de la république lañ koy jox moom lañ koy xoole kon nag mooy sama kilifa di kilifa sous préfet moom la ñuy dañ doon nuyoo rek di wax ni mbooloo mi ak ku fi teew dal leen ak jàmm ni ngeen fi ñëwee ci jàmm yal na yàlla sunu borom subhanahu def seen ziyaar seen ñaan seeni mébét seeni soxla ak lépp yàlla saafara ko ku fi indi soxla yàlla na ko yàlla saafara ci darajay bis bi ak darajay ñu màgg ñi nga xamante bi ñoo soxloo xam ne Kunta danaa leen dal leen ak jàmm rek Ndankh moom luñ fi def ak lu Kunta luñ fa def war nañ koo def luñ fi deful dañ koo mënta def rek te fas nañu yéene aussi niñ daan dawee di sow si fii ñu continuer ko lu ñu mën a dimbalee dëkk bi ba dëkk bi doon dëkk yi nga xamante ni bii ci dëkk diine yi ñuy cité aussi dinañ ko def loolu daal ci gàttal loolu lañ fi doon ñëw di ko wax di ñaan ngeen ñaanal président de la république parce que defe naa ku nekk meewaan gis nga jéego yu mu def liñ naan ndawalu guddi la ku làmb defe ni yow dong la mbir mi li nga daj kenn daju ko waaye mbir mi dafay waame matale na defe naa bu ngeen gisee tali meewaan Pire Daya di presque loo xamante ni juróom-ñaar fukki at ñu ngi koy daw président réalisé ñu ko ba commencé nañ liggéey bi ndox mi école yi lycée yi poste de santé yi ak leneen defe naa ni ñun wax dëgg yàlla ñeme nañ ni moom lañ àndal ñeme nañ ni ni ngeen ko ñaanal parce que defe naa bilan bi mu bàyyi ci Sénégal baar bi yëkkati na ko ba ca kaw kon nag yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg yàlla na ko yàlla sàmm njabootam loolu rek laa ci doon wax parce que nag ni ko mag ñu baax ñi wax ku loo defal nga sañ ñu defal wax dëgg yàlla jàppale nañu ba meewaan fi mu ne nii buñ toogoon di lim bilan bi Ndankh gi defe naa 1800 lañ ko sanc bi mu ñëwee lañu jël ndox mi près de 6 kilomètres dugal ko fi bërki démb lañu jël ay branchements sociaux dugal ko ci kër yi ci ëpp bu fekkee manqué na defe naa dañ Ndankh gépp damaa toog ñu naan ma fukki kër ak nangam
ñoo fi manqué yoo xamante ne bii dugal nañ ndox ma ca biir te dañ ko faa dugal laaj ñu leen dërëm doon loolu lépp nag président Macky Sall la ñu ngi ma ci gërëm waaye moom la de ñun doonuñ ci dul ak lantinoor rek jàllale parce que buñ ko fa jooytoo bu fekkonte ne bii saafaroo ko yombaloon nañ ko aussi duñ leen ko mën indi kon nag ngërëm léegi lépp na wàcc ci moom loolu laa amoon lu ma ci wax